كتبت وكل فات رغزا فوسرقا وقبل الساعة ngir ngeen di man di jot vidéo yu am solo yi bàyyeekoo ci seen YouTube les grands secrets en wolof da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi ak les grands secrets en wolof kumpa jeex na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا yéen mbokk jullit yi ñuy topp ci seen YouTube les grands secrets en wolof gannaaw bu ñu santee yàlla buur bi subhanahu wa taala di julli ci sangub sang yi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di sàkku ñaan ci yéen di leen baalu àq di leen baal àq tey ñaan yàlla suñ boroom tabaaraka wa taala mu boole nu jégal suñuy àq yi dox suñu digganteeg moom ak suñuy moroomi jaam di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci jamono ju nekk ak waxtu wu nekk di fas yéene dellu si waat ak yéen ci njëriñ yi ñu baaxoo ànd ak yéen di ñaan yàlla sun borom tabaaraka wa taala mu dolli ñu tawfiix ba bépp secret boo xam ne joxe nañ ko fi képp ku ko jëfandikoo yàlla na la ci yàlla sun borom tabaaraka wa taala defal tawfiix defal la ci ndam ci barkeb alquraanul karim te nag ñu bëgg a dellu si waat ak yéen ci benn njëriñ loo xam ne day bijji wërsëgu yaatu lool dana tax tam sa alal suñ borom ñoŋal la ko aaral la ko ba ab yàqkat mbaa ab saay-saay du ko jublu kon loolu nekk na loo xam ne lu am solo la waaye qabla an nabda al amal bala ñoo tàmbale ñi ngi leen di yégal bayre njaay bi nga xam ne moom lañu liggéey te di ko joxe ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu jënd ak jaay yëngu ci wàllu commerce bayre njaay bi nag ku ne war na koo am ndax lu am solo la waaye itam jaaro bi nga xam ne moom lañu liggéey di jaaro boo xam ne day dox ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg bayre ak protection kii woote na ma may tuuti rek téléphone bi moo tax ma koy def silence di jaar boo xam ne ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg lay dox ak bayre ak protection moom tam képp ku ci itewoo rek mën na woote incha allah wala koo xam ne daa itewoo yeneen ak yeneen tey nag ñu indil leen secret bi ñuy bëgg a wax man araada an yajida al maala taktubu haza wa yadfanuhu ala baabi daarihi laa yaxruju fihi al maalu insha allah wala yadxulu fihi ashaariqu kon dafa wax ne képp ku bëgg a am alal enregistrement bi mbaa daggul sax téléphone bi dama ko def silence nit ñaa ngi woote rek daa mel daggul dafa wax ne
képp ku bëgg am alal na nga bind lii ñuy bëgg a wax insha allahu taala. soo ko bindee nga boole ko aaya bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a tudd après, takk ko ci sa buntu kër. ana lan ngay bind? soo demee ci xasidatu al burdu, xasidal burdu def naa mi ngi ci bayitu 166e bayit, waaye laa kulli xaal mi ngi ci burdu. busra lana mahshar al islaam inna lana min al iyaanati rukna gayru munhadimi. bushra lana mahshar al islaam inna lana min al iyaanati rukna gayra munhadimi. moom ngeen di jàkkaarloo ci image bi, nga boole ko ayatul quran bi nga xam ne moom la ñuy wax la amruka innahum la fi shakratihim yamahun. ngeen jéggal ñu, la amruka innahum la fi shakratihim yamahun. soo ko bindee ba noppi dañ koy jël takk ko ci sa biir néeg insha allahu taala. damaa ngi jéggalu, takk ko ci sa buntu kër. sa buntu kër nga koy takk, sa buntu kër nga koy takk. ñu dellu si waat ak yéen ci beneen secret boo xam ne ñu ngi ko toxalee ci mbindum ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. muy secret boo xam ne dana tax nit ki nga xam ne day yëngu ci wàllu commerce ab liggéeyam di dox, waaye dana tax itam say place, say bagage suñ borom sàmmal la ko ba saay du ko yàq, waaye dana la musal itam ci sàcc, li ñuy wax sàcc. suñ borom dana la aaral sa alal, ndax ñaari secret yu bu ñu njëkk joxe ak bii soriwuñ, moo tax ñu bëgg leen a boole ñaari secret yëpp insha allahu taala baaxe leen ko. loolu tam yaakaar naa nekk na loo xam ne lu am solo la. soo demee ci téereb sëriñ bi, benn ci téereem yi bu ñuy wax fatxul wahab al karim fi xuruuf bismillahi rahmaani rahim. téere boo xam ne sëriñ bi da koo bind di ci wax lenn ci ay jagley bismillahi rahmaani rahim ak ay nganeelam. mu joxe ci njëriñ lu am solo loo xam ne képp koo xam ne dégg nga ko te yëngu ci wàllu jënd ak jaay tam war nga koo def, ndax jafewul te yomb na. muy lan? da ngay bind bismillahi rahmaani rahim 35 fois, muy fanweer ak juróomi basmala. soo ko bindee ba mu àgg nga jël ko insha allahu taala nga takk ko ci sa boutique. bindal 35 basmala, takk ko ci sa place bi nga xam ne moom nga yor dafa liggéeyee. njëriñ li bari na lool. kon mu nekk ñaari secret yoo xam ne moom la ñu leen baaxe tey. ñu leen sant ci topp gi, di leen gërëm, di leen ñaan ngeen aimé vidéo bi. te képp ku bëgg ñu defal la ab vidéo ci loo soxla da nga koy commentaire wax ñu li nga soxla, buñ ko gisee defal leen ci ab vidéo. ñu leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi. aim bi daal mooy neexal bi nga xam ne maanaam mooy woyxal bi nga xam ne képp ku ko def rek mën nga utiliser vidéo yi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah.